waa Thiaw. waaw. yëgoon nga ne sa waay jamono jee doon na fi joo. waaw daan na joo de. waaw doon na wàcc entraînement di joo si gaal yi de. daan nañ ko ko gaa. waaye. nee na de joo nañ ba jaay la sew de. loolu amul. jaay la sew ya de du fii yëpp de. loolu de bu ko waxee ba rek amul. du boppam il bi de. kii bàyyi ko foofu. laay kii bàyyi ko foofu. mais. moom pour moom dañu wax rek moom li mu wax mooy tegu. lii keneen wax yow loolu la nga ko fekkee. mais jaay la sew yi banaan ay amul. jaay la sew yi da nga kaa wàññi. soo bu fekkee maa joo ko foofu nag. yàq ka na nekkoon si daal. manaax ay nit njaay. ah yàq kii boo ko leewoon. damal nga laaj papa wala nga laaj commandeur wala ngaa la dem ne nga laaj leen. Badiane entraînement yi Cambérène lañ daa yem daaw ñu passé Cambérène. comme te moom da daa teg ab jiwam. entraînement yi yëpp ñëwoo. waaye may ñu. yow da nga demoon Tivaouane Thiaw fa nga kaa fàttal. waaye yëpp ñëw waaye man maa doon jooy. compétition man maa jooy yow nga toog. yow yaa bëgg ay affaire kenn convoqué ko moom. kenn convoqué ko. waaw yow kii ay affaire rek ngandal bi maa demul joo man maa joowul. lu tax joo gars yi fi ma bëggoon teg moo tax ma ne leen joowuma. gars yi damaa jàll si dëkk bi dinaa man sa copain dañoo joo muy bàyyi day tegg ak joo. day tegg yow man niru la la bàyyi yow. balaa ñu génne jàmmalaay mu ajab jiwam loolu yoon. ñu fi góor jigéen yooyu man dama si nekk. kii moo war a bàyyi de si koor lañ nekk nag boo xam. non kii day tàngal xool quoi. kii moo war a bàyyi li moo def noonu. moom pour moom lépp la góor la def rek moom moo ko daaxal. man lañ def maa la si man lañ dem. loolu baa nga xam man la amul lañ dem boo bëggee sax ñu lidoo nii boo bëggee ñu lidoo. yor na ma lidoo nii yow kii ngaam na. waaw boo bëggee ñu lidoo. voilà nañ lidoo sax. nañ lidoo. voilà tey jii nga xam ne yow doo dara nag tey jii nga kaa xam. man damaa jël fee moom man loolu óor na ma. mais li ngeen dara 3 nga ka def dali. ah waaw ku ñëw moo tax. Assane bu ñu soog a jël Assane. Assane man maa la defal nii man maa jël jëlal la neex. baal ma jël nga. waaw mais gannaaw la tey. waaw benn couple la. moom moo tax damaa jël si biir lëru rek. waaw yow dañ bëggoon nga mottali ñu fii rek si biir. lido waaw kaay rek daa xaale koor gi yaa ma gën a xam. xam nga sa waay damay bañ a am problème. non kaay rek dafa jot a. waaye réew da ngay mën a gérer mënoo ko nga duggal. kaay rek di nga sax mara da ngay bàyyi kii nag musée. waaw dama war a jël bee quoi ba ma yaakaar toogal rek. nga man de xew pire maa koy jël. fii maa ngi jël. ay man dëgg dee leen waare. man nga toogal naa de. waaye maa la njëkk a dox. yow jël nga njàpp nii la wëndee loxo yi jëlul bee. nga li doon am xel la. maa njëkk a génne. li doon am xel la. maa njëkk a génne. yow maa yow doo noppi nga bàyyi mu baba neex na de. saa yi kii xaaral dañuy gaa jàppale. di génn ba leen nga oññi. yéen a ngi oññi pion bi. déegul li mbaxalam xeer la li nga gis. man tànk li maa la jël fee man. waaw baax na. jàppale. bu dëkk boobu rek ku faral mooy na gaaw benn pion ma dese na gaaw. yow. benn dox laa kaa may. am na ñaan booy dugal yow. benn dox laa kaa may. yow parce que li nga jaaree suñuy buntu kër yi dafa yomb. yow tamit defal dara. man ak jinne la woon. yéen a yembar kii di leen nax di dem rek. waaw yow yaay def dara. xaaral ba bàyyi seen bi bu ndaw ut leer na. caw dina defe pour nga jël fee ba bëreetul de. caw kay jël na père bi. benn dox ma dese bu ndaw ut leer na. xam naa yéen yembar ngeen. yéen yembar ngeen. man maa leen daaxal si man. man lañ yow kii ñëw jël père. la ma dem ak yéen maa leen si man la ma dem ak yéen maa leen si man. dina xoolee ba mu jël 2 secondes. xamoo dara yow moom li la moom bu nga xew. yow mën ngaa dem toogee jëlal. wallaay wut de. li ko kii ngay waxal yow. wallaay wut de. kii ngay waxal day ma rek la jàppal. Assane c'est rek nga dem ñu bàyyi la ndar rek. bon wallaay wut jàppal. Assane bi yow la dese nii. leer na ah leer na si laa la wut jéem a. non te gisoo yow bon nga. bon yow laa jël lii bi jël na 3 bi. ndaare bi kay xam na boppam moom. waaye sa pexe dawal ka kii war na jël dara ndaj la war a jël. laay leeral la ka. da ngay séen nga bàyyi waat da ngay séen. tegal bi rek. non da ngay séen nga bàyyi waat rek jox naa la benn bi nga seeti foo jaar. li mooy lan ay affaire sotaane yi mooy lan. yow doxal rek. laay war a nga dese. doxal rek. laay war a nga dese. benn mujjee. laay dox benn siré laay dox benn siré benn mujjee. ba di ka doxal bu ngeen woy laay leeral la ka. ndaare. kii doo jël ndaare. safal
man la ma dem magasin man la ma dem. laay rek la dégg nga. lu mu dugg am ndam lu mu dugg di si am ndam. man la bëgg maa yow ñu àgg si maa la jël pay bi. baa bëggee sax léegi ñu génne ñu fëlante liñ daal a taay booy noonu ma tegal la xaalis. rawante ba bëggee léegi koñ ak koñ maa xam moom. day sax dem magasin man. baa bëggee ñu dem léegi. koor gi baabu du si daw. man dem léegi. yow amal lii dara lu ma siy dem leen foo dem. laay nen dem damaa tegal xaalis nen dem. dem fa leen. kaa leen maraaw ko raw ba ñaaw kaa leen. dem leen man ñoom yooyu nekk ma si de ay fëlante yi la bëttante mais si koor gi ngeen digalaate xaalis mel ni ñawooru li nga xam ne li si ay daw. kaay rek ana xaalis. baax nga rek. ana xaalis bi kaay bi nee na day teg xaalis na teg xaalis. 10 000 ah bu ma la gagné du ma la ko joxaat de. yaa soxla 10 000 waaye du man. waaw toogal foofu bu ma ko gagné daal du ma la ko joxaat. bul dox si la. bàyyi ba ma gagné ba pare yow moom doo nga bëggee xaalis. paral mu gaaw balaa maa dem. léegi nañ fëlante nii. ku njëkk a waat ak si fii nii moom 10 000. waaw léegi pare naa man moo taxawal bëgg na def jël départ nii kaa yow jël départ jëmal fi waaw avant prêt parté. Caw gisoo ne mu ngi noonu de da doon xeex. moment kii ñoo doon xeex laaj paaka la jël yi paaka. li nga wax da nga bëgg a jàpp bu ñëwee rek téelee nga. te bu leen ko may mu wax instant yii dem na man nag yaayam laa aw yi nii bu ñëwee téelee nga bu leen ko bàyyi. tant que ñëwaatuma bu leen ko bàyyi dégg nga. Baabu moo fi romb mu ne da ngay xeex yaa laaj. ngay jëli paaga bu kaa jëm. waaye day déglu waay yow. Caw am na xamante ne waroo kaa def. déglu instant dañuy fëlante maa dama nga tegal 10 000. loo tax mu ñëw wax mu leen di duul. non dañuy doon barke yàlla man daal xam naa ne moom baax. wax. dama sama xaalis. xanaa waxu yoon ku fi jiir nga jóg xaalisam. waaw xanaa ana Caw. Caw a ngi ne le. waaw. te Caw yow da ngaa soog a fële. yow yaa ma bett. sa wax ji yëpp ndogu gi ma yaakaaroon si yow gépp yàq nga bu dee kii rek tey ma xam ne du ma ndogu. kii xamoon na ne dama koy raw moom xamoon na loolu sax. sa jàllaa beeg say daal. ay wàllu xaalis moom bu ko dugalee daal suñu foo mën a yow wàllu xaalis bu ko ci dugalee. mooy li ma wax rek ji nga boromi pexe moom ku ko yéene fande yaa say mujje waaye baabu moom lu moo xat day ndogu.